beaucoup ma profité pour tontu Cheikh Yérim yow nga ne pour appliquer la loi c'est affaire Ousmane Sonko donte ne dañoo rey 90% ñu bàyyi fi 10% yi mais yow est-ce que nit la yow loi Sénégal amul fii peine de mort sax amul Sénégal ka rey nit sax ñu rey la amul sax Sénégal sàkkatuma pour topp benn dossier nga ne pour topp loi bi faaw ñu donte ne dañoo rey 90% ñu rey la ñu bàyyi fi 10% yow nga ne ab journaliste yow yaa ñàkk a xam allah rawatina ba nekkee dossier tappale ba nekkoon dossier dëgg sax waru ñoo non mais man daa am genre wax yaa xamante ne dof sax du ko wax ab dof waroo génne sax si gémmañam yow nga ne en tant que journaliste pour régler problème Ousmane Sonko bi une bonne fois pour tout donte ne dañoo rey 90% ñu rey la ñu bàyyi fi 10% yow yaa dof yow loi Sénégal rey amu fi kii rey sax duñ ko rey dañ kaa tëj rek yow nga ne pour mettre affaire à côté mu jeex benn yoon donte yoon dañoo rey 90% ñu rey leen lii nag moo gën a dangereux appel à l'insurrection bii mu ngi tudd appel à la commission de crime moo gën a dangereux appel à l'insurrection bi ngeen di def te du yow ko see ko wax Moustapha Diakhaté wax na ko Ngongol wax na ko Xaadim moomu xawma nekkoon RTS wax na ko te moo gën a dangereux appel à l'insurrection waaye nag li si kanam la ma leen yàgg wax rek wallaay dina wex si yéen xat non man dina comprendre mais kii est-ce que bopp bi commencé wul dof